serigne bi nuy na la wa assalamu alaykum wa rahmatullah sohna si final la di am mbekté lol ci dajé buñ fi dajé tay nga xamné kër gi di block tv mi ñeen fi waye na gën ñeen fi ñi ñëwaat nak balen yon ci réew mi yalla dogal ñeen invite ni pour ñëw dafa ak yeen waxtaan comme ni ko daan défé alhamdullilah ñi ngi sant yalla bu baax dal ci dajé bi wa serigne bi dama bëgg nga wax ak sam bi yow ban fajj nga dé fajj wa ñi ngi yëngu ci walu fajj ak ñaan waye fajj nit bu dée ba nek serigne ta xamul ci dara lélék su manul rek mëna loré ndax foku nit ñi indi la nit ku fébar na la fajj ko ta du fébar yépp nga wara fajj ci bind foku ñi gëstu ci ngarab yi xam nañ koy composé ba mën ci fajj ay nit ci walu traditional medicine lay nak ci walu fajj yo nak lu melni kuli ak lu melni payel ak diabetes ak li ñi wax sukul sel ak lu melni olso yu ci yu ñi fajj la bok yi mala limal yeb febar yu ñi fajj la ta da ngay fajj ci dir bu gatt waaw fo nek fi ci rew mi wa finalement ma danaka dal ku la bëgg gis bëgg fajju fal la lay fekk wa fi nak danaka adresse yi amul soppé ku ndax ñaari adresse dal la fi am ben baangi pipeline ci boori GRTS ben baangi London corner ci pegg nawek bi ci kaw tali bi ñaari adresse yu la fi am motax adresse amul soppé ku dal ku wara ñew rek suñ jokko rek fuñ ci nekk dana ko xam right now ni fu nekkani ci dekk bi lan ban fajj nga gëna di faral di defal ñin ñi nga xamni fi nit yi dañ ko itéw ban fajj la ban la ci ban febar la da nit dina gis naane lu leen gëna sonal mom ci dekk bi fi payel bokku na ci ak problème tank ñaar yi mom bari na lor ci réew mi ndax bu ñëk tank ay mag la ranti even payel febar mag la won waye jamono ji wara yi ndaw da ngay gore go xamne amagul sax 20 years mulay jambatal payel ba pare barina lol ci jigeen ni nak barina ko jambat soccet soccet ak payel beena so motax jamono ji dal payel mom ci lu gëna sonal nit ñi fi ci dekk bi ak tank yu metti ci la bok waye nak du yoy rek lañu fajj comme niñ ko waxe rek diabetes bang fi high blood pressure bang fi de nga sukul sel bang fi also bang fi ak gastrique ñepp dañ koy safara waye nak dekk mom yi la yi la nit ñi gëna bari liñu jambat dal té yow dal ku ñew sa bërok bi nga wax nonu di nga ko fajj bam wër waaw ku ñew nak ñaaral amna fièvre yu am su ñu ñëwé da na la ñëk laaj ndax dem nga l'hôpital ndax lélé nga gis ñen ci docteur ci dañuy agence ci ñu def traditional medicine nga gis ñen ci ñu def medicine traditional medicine agence ci ñu def modern medicine té du non ñin ñaar mënu kenn mënta dem bayyi morom man su ñu ñëwé dama lay laaj ndax dem nga l'hôpital soorama wa manela lan la docteur si wax suñu nema docteur si de dañ nema nangam la fajuna ba son man ma soga dem ak yow ci febar suñu nema docteur yi gisuñ ko dama lan kon damay listihar sa febar bi xam lan la da duma dem ci lambatu suma xame lan la nak ci la le mëna wax ne dana ko mëna faj ci waxtu yu toll ni comme besu toll ni waxa yow ñu jibo ci li jibo ñu tambali faj ni li gëna bari tam dama lay jox garab yo xame maximum dama na la so defé ñaari fan baka ñettel so gisene yaangi tane ñewal ji continuer faju bi so gisene garam la jox dal amul la ndar ñewal nga jël li ñi joxon nga dem laami kene lo tam dara koy faral di def ngir bëggal woor na nga def faj tamit soccet comme niñ ko waxé comme jigeen yi nga xamanteni dañu am soccet té bare na fi réew mi jigeen yu bare dañu am soccet daf leen dé téré sax jur so yow lolu lo si wax wa xam nga soccet mom bala ñu wax jur jur bala am sey am soccet mom da na tax sa jigen ji pour mu ande jëkërëm benen choona la choona bo am ñom ñaar ñëpp la motax da ngay gis ne ku ko amé kon pour mu am doom da jafé su ko défé ku ko képp ko xamé amna ko luñ koy digal rek mo na ko jëma faju amna ño xam dañ koy dog man dogumako garab la jox borom yu ko gëné ba duma ko dog garab yo am li def ko ci diiw li def koy naan mu lool mo koy gëné ba nekk luñu tek jël risa diko dog wala lén man non la kay faje waye payel tamit sonal na xalé goor yi xalé ñu goor ñu bare ngey joy payel comme ñi nga xamni ay ñaw kat nan ñi nga xamni sa ay driver nan always dan de wax ni ñom da no and ak payel lo si wa dafa am ñaari febar yo xamé febar ñu yoré liggéey yu tok la febar yo xamné ñaarel ku yoré métier mo xamé da fay tok lu melni
ku ñe sëriñ la bo am bi def asrar wala bi jangalé xam xam wala ñu ne ki tayer la wala driver la ku def métier tok rek dafa am ñaari fièvre dafa lañu yomb ben bi moy paire ndax nit su togué biiram bi dafa lem lek bi mu lek du gawa res lool bokk na ci li cause paire da bokk na ci li waral nit di séré té li gëna bari ci nit buñ yoré ligéy tok duñ nangoo naan ndox mu bari ndax suñu naan lu bari dañ dem di tour ndox dem ak ñew ta duñ bëgg leen yaaxal seen liggéey ñak naan go indi séré payal dal ci tay wala ñu jëlé ci liñu wax nerf sciatique parce que sirit bima la wax légui na la ben sirit la bo xam dafa joggé ci loosu way ci bobu la joggé wacc ci gannaaw légui bimi départ nak dafa awon ci biir waye bimu ñewé ba tolo ndigli amna ñaari bën bën leena gis nit ko taxaw gannaaw gi ni mel lu am ay nuur yu dafa am sirit du fa jaar geen su ko defé nak sirit bob da fay tolo fu muy togué su nekk day toglu yag day tecc bob nak sirit bi commencé new doolé borom dootu mëna dox normal motax ñi yoré métier tok da fay yomu ñam payel wala ñam problème sciatique su ko defé nak képp ko xamné loolu dal nako da fay gaaw fajj ko parce que payel yi mëna jur dafa bari ndax boutitu doom adama yi fay jaar wara gene dafa am luñ wax toxique bu fa ne su yagge fay lak boutiti da fay indi cancer ndax cancer mom fu nek la ma nek jëmi doom adama boutit nak pour mu am cancer nit ki tey dem wara lu yagge da fay course day ki am payel nak dekké séré su fajuul lo rek mën nako indi lén lu gëna graw wara koy liggéey tok baana lélé mu nan garap bo am day daw biiram pour mëna mu ci ci mel non ba pare su wacce mu dox digënté gu sori sirit bu lem won mana tali ah daana ñun ñi sax bokk na ci ñu ñu loolu xamanteni dañuy tok di wax loolu nak dafa jara baye xel motax dal fièvre yu mom borom liggéey yu togi nañu nan ndox mu bari pour mën di li ngi lek di gawa res ñi mën di tour ndox di jaabal dem ak ñew waye bu ñu liggéey ba wacce nañ dox lu sori pour seen yaram bi tang sciatique ci bañam problème su lolou wesso ci liguey fajj bi da nga amane benen bo xamanteni tamit nang koy def comme ñaan wala waaw ñaan mom moy tosanal sin yengu yengu ñin wa ci bir ñaan bi ñi boole ci gestu nak nan lañu composer yene garab yi ba mu ci fajj ñaan mom dafa do lo xamé fajj sax mën nga garanté wa na wax ñaan mom garanté ci woor ta fajj bo ci garanté nan su wéré nga jox ma mom li su wëru nga jël sa lo moy garant fajj waye ñaan mom ku yaakar yalla la ñu ne nañ ñaané ci waxtu bi ndax yalla comme mom dafa am fu wax adoni astajib lakum ki wax na ñaan leen mom may leen soko ñaané top nga digël so amé soxla ñaanako sax yow da nga tégg digël lay ki bëgg ñaan xamul ni ñi ñaané sañ na dem séti ku mëna ñaan mu ñaan loko ki mëna ñaan nak bu jël ñaan daf ko muy métier da profito wax ci ne lolou motax moy mu am sañu laaj ci lik nit ki liggeelo ndax laaj gogu ci lay fajeene soxla bi kon dañuy yëngu ci walu ñaan ñaan na boko waxe bawul ben soxla ndax bepp soxla rek dafa laaj ñaan yalla ki fiabar sax nga kay jox ay garab war nga tiyé sa kurus ñaanal ko mu wër ñaan da fay deg da fay dimbalé docteur bi def traditionnel ak medicine yépp ni dana febar dem ci ay hôpital yu mag yu bari yu bokul duñu gis febaram waye jamono ñi dem di outil ñaan di ko ñaanlu ak saraxé ñi dem ci docteur bo mi xajna sa do docteur bu mag yalla may ko mom mu gis febar mu ko faj du njambarte docteur bi ñaan yalla yu nangu mo may docteur bi ndam motax bepp mbir mo dem ñaan daf ci am walu su ko demé dañuy yëngu ci walu ñaan ñaan ye jitu faj mi bepp soxla bu ñu mëna am mo xam kuy jangala bu ko xal mi neex ku ne xamne lolou amna lu ci magi nan daf ay kiss kiss yo am bu ko niki jefandiko da na ko may xalam mi neex tay sa amna ko amé sa bu defé su xeyé bu julé ba paré de wax rabbi sidni ilman de ka jang rek fukki yon ak ñenent koku yalla da na neexal xalam su ko defé nak su ko neexé mu dem ci ko xamné mom xam xamam dafa macc ci ñaan koku dafal ko ñen xal mi neex waye ku saxo li ma wax xalam da na neex ki nga xamé tam dafa jang na paré bu nga liggéey da ngay tuwo ñaan yu tam dañ ci ñaan ki am liggéey bëgg am promotion dafa wara ñaan lu dañ ñaan ci lool ki soxla benn keuyit mu teul da ci ñaan
nako non kay buñ ko waxé dugal nga visa dugal nga application pour liguey mo xam lu mëna don rek dañ ci ñaan yalla su ko defé ñaar yu leen boole mo ci liguey ñaan ak fajj danaka dal yow ku ñew ci yow diñ ko fajj diñ ko ñaanal ci lool leen nek ci lool nga nek yow so da nga dé ñaanal tamit comme diganté sey comme particulièrement légui gis nañu sey légui dafa yëngu problème sey dafa bari so na nga day ñaanal digënté goor ak jigen ndax sen sey mu neex wala ndax sen sey mu deugar wala no len dé waaw waaw xam nga sey dafa am lu ci jitu lo xamné dañ ko bayyi wala gëna bari ci niñ ko bayyi légui nak suñu bayyé lool ba jafé jafé ñew len rek moy mo ñi dimbe rek mo ñi ñu wagné quoi dabata lañ bayyi won goor wala jigen ku nek bala dug ci sey daf ci wara ñaan yalla pour yalla def seen gi deppo ci xelat ku nek di gëna bëgg morom yalla daf ci sey bi njabot seen wërsek bi deppo ba paré kenn mbaña dox seen digënté su fekke def ñu lool na ba problème bobu ñëwit lu ndaw ci mëna def wala lu goor gi mëna def ku nek ci ñom ñaar dafa wara xelat ne ki ma méré tay mo bayyi won ñep ñew ci man ma bayyi won ñep dem ci man kon ku bëgg la won ku xasson ba bëgg nak lu wuté bëgg su feñé seytane ñew na la mo ci dess moy and xel ñaanu yalla ak waxtane ko motax dañuy ñaan ci walu sey amna spécial ñaan yo xam sey ko taxaju par sey dañu sey buñ xolé sax ndax depo amna wala amu bu ne la depo wu nek la nga wara bayyi ndax ñariñu xol bi mo ñi xam lan mo ci nek da bokku ci ñi gennew su boba nak ci walu sarax dañ nan borom na saraxé nangam waye nañ def ñaan nangam amna ci xam xam yo xamne suñu xolé ba gis na ñaan yi seen and jaarul lool lañu jëfëndiko yalla fankal leen la ci waro nek galankor da dafa am ay ci xam xam dafa am tabi'an yo xamne ci ngay wër pour xol goor gi wala jigen gi man nañu andam dit ci bir tabi'a yoy bo xolé gis na ndaw si dal xalam dafa tang jir ndaw soso goor gu xalam sedd dana xawa bax ci mom ndax su tese goor gu xalam tang sey bo bu yagge tam ci fitna lay nek bo xolé gis ne ndaw si batay tabi'am dafa nek tabi'a bo xamne par exemple ñu ne tabi'u ma'i la ndax tabi'a dafa am lu wax ma'i am tabi'a buñuy wax hawa'i am tabi'a buñuy wax troaji am buñuy wax nari legi tabi'a yoonu dafa mel tay ñu ne plus ak minus duñ leen boole duggal ben bar waye bu ne boko dafa fum dekk da leen joxe lu am jariñ legi da nga nari kon tabi'a ak hawa'i sa buñ andé composition bu correct la ndax nari bi moy plus bi minus bi moy tax mu meuna fonction légui ñew ci tabian bi nga xamné moy 3 bi ak may fofu tay dafa melni nga jëmbat garab bëgg mu sax fokk nga rosé ko kon dafa am yu wara and so xolé ba gis na ñi del waru ñu and légui nak da nga fekk ci asrar ñu jëfëndiko ben secret bu ñu waxati katu nga xamné dafa am ciosan soxna suñu ne kuko tak rek du fi yag mu dé waye ki ko mujjé tak li la jëfëndiko yalla dakal ko gafu ndaw soos jigen ni nak duñ nangoo né jigen dafa am gaf te goor amu gaf waye dafa am yo xamé suko yalla waxé wala yonti bi waxo ñin julli saatuñ ko wéddé yonti bi dafa né jigen dana gaf kër dana gaf fas waye bu né fas moori place moto dana gaf da nga gis ko am ben moto bu bax lol bu depp ak jamono te jiguko fu mu toll ni dem garage am ko am mom bobu la yore te isul ko ben problème am ko yore ben ferraay isul ko ben problème am waju leppam don dox mu xey tak ndaw soom ñep xamé ndaw su ku bax la lepp taxaw am ko am sama jigen tum tak dañ nan jigen yu baxul waye seen wërsu depp won lepp dox motax nak su fekke ne depp amu dafa am ñi jëfëndiko ak sarax yu gënë yalla deppale mbir yi su démé na ba nga xamé nak en bir sey bi problème fegna ci buñ démé ñaanu rek dabatal lañu waron def ci ñëlbeen nga
jamu dana mëna ñew goor gi warna ko jigen gi warna ko alhamdullilah lool defal nañ ci sey yu bare bare yo xamne ag na ci jigen fop ay bagagem yobbu waye biñu yalla boole ñom yeuf yi dafa melni ki yoron ay yu sax momu ji jéggalu gis ne mom mo nekkon ci joom te gisuto da dafa joom wata lool mom ñu ci sant yalla bu baax danaka dal faj bi ya nge faj yep te legi ni tamit gis nañu ay xalé yo xamanteni xalé yi dañ dey judd rek mu doy war e si suñu ciosan ñun ñi ngey wax ñaan lu dafa baax ndax lu ni olof ndjay bi wax du foro xalé yi legi amna xalé yo xamanteni dañu doy war so set wajur yi suñu leen ñaan lu wul rek dundé am dal dundé def lu opat so yow lool ban jangat nga gis ay ki la shaytan la wala rab la wa dafa am lo xamné jëfi shaytan la shaytan nak buñ ko waxé moy rab xam nga batab jinni arab la alquran jinni lañu wax wa ci biir jinni bu fekké dafa gëm yalla dañ na jinne la waye jinne ju gëmul yalla ko moy seytane jinne ju gëmul yalla ko ko moy seytane légui nak bari na lu am tay ñu askanal ko jinne fekk ci condition yi ñu yaré xalé bi la amna nak lo xamé rab la waye limay ñëk wax rek moy jigen bu seyam neegam balam fa duggu bala sey dafa am ñu ké programmé sangé ko am ñu ko defal am ñaan ñu ko defal ba paré digal ko yeb ko mu dem neeg ba mi duggu ñu am ñu ko fa defal légui ar neen ko ci seytane fam juggé ar ko fam dekk bu ëmbé am ñu koy takal ak yu mi jëfëndiko amna ñoon bi seen jabar yi ëmbé lañu commencé di nane kiss pour xalé bi juddu ñu koy jox kiss ko do yema karen xal légui ndaw so ëmbu na nga defal ko yu ko ar xalé bi juddu nga nekk ci noonu yar ko ning ko wara yare dafal ko galajiko ar du yomb seytane fako wala su fekke dañu baye li nga xamne mo nek sin ciosan dem ci ciosan bo xamne bokut ak li nga xamone dañu mujj am doomi melni ay doomi tubab dañu deugar bok ken du len yar wa parce ñom lo mo sen ciosan ñu ñoo fekk sen ciosan su ko defé nak xalé bi bu fekke dafa dem ba commencer te ay kalifam manam jekkadi da nga fekk ci alquran ay aya yu ñu wax ayatu sakina nga jang fen muna fa anzalallahu sakinatu ala rasuli wa ala almu'mini wa alsamu kalimatu taqwa aya sakina yoy mom lañu am nuñ ko bindé nuñ ko liggéey jox ko xalé bo nan gim koy nan daf kay dalal bu nekkon ko arrogant da fay mujj dal melni ab nit ko xamne da fay mujj nek ab wali djub su ko defel lol nak kon moy luma xon bir bu leere ci dem koy dabatal motax ci xam xam dal mom ngay jefandiko ak ciosan buñu amone pour meuna yar saxale ñun ñoko deggando de ngeen seen bi lu mu ne ko am problème febar bo mën ta ni ka ñaan so ñëwé ci mom rek dina ko fajj légui nak sëriñ bi dama bëgg rek nga joxé sa adresse ak sa numéro téléphone wa adresse bi mom mi ngi nekk pipeline fi ci gannaaw fiñu wax action aid mu jano book production ci bor GRTS wala London corner Johnson bi opposite ak nawek ci kaw tali bi mo ñew ci kër gi waye nombre yi nit mëna joté nak benn bi mo nekk 7997455 wala WhatsApp nombre bi nga mo nombre Sénégal bi 77426 6423 nombre yoy ci lañ ñu mëna joté sëriñ bi nuy na la ñu lay fay bu baax waaw nuy na la jërëjëf ci li nga ñëwé téw fi ni ci Block TV ma sha Allah
jerejef contane lol la fi ci Block TV fi rek lay xewé ma sha Allah jerejef.